wax naa ni wër naa ba tourné waat ci yow waaye gisaguma ku mel ni yow ci ñi ma dajeelagum waxaat naa ko yàlla mooy sama seede yonent bi mooy sama seede. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mënumaa toog benn place te faw may dimbali jaamu yàlla yi ci biir marchandise su sëriñ si marchandise su chinois daf cee rax jot na nag war na ñu daal di ko leeral càmbar ko ba tax na dellusiwaat na seetsiwaat ko dégg ngeen bu baax a baax tur bi te mooy Cheikh Mouhamed Mboup Anwar nag gis nga jamoo la mooy ay leer yoo xamante ni nit ñi mën nañ ci jariñoo balaa may sori ma nuyu ko ziar ko sëriñ bi maa ngi lay ziar. bisimilah ñu ngi lay dellu ziar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani fa qawli. ñu ngi ñaan suñu borom def barkeb nuyu bi ci ñun ak képp ku ñu déglu salaam. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamed Mboup la Anwar wax naa leen nit ñi yeewu leen yéen ñi ne bitim réew sonn ngeen lool léeg-léeg ngeen jox nit seen xaalis mu nax leen ba jot ci waaye dootoo leen ko déggati loolu nag war naa jeex ci miim réew kenn ku ne xoolal ka nga doyloo te wóolu ko di ko jox mu lay ñaanal sëriñ bi nag jigéen ñu baree bari doyaluñ seen ay sëy wala góor ñu bari doyaluñ seen ay sëy ngir li waral xiiroo ŋaayoo bi dox seen diggante du jàmm ndax kat ndox bu tàngee dañu ko wàll jikko ba tax tey ma bëgg ñu waxtaane dëddale sëriñ bi lan mooy dëddale. waaw jërëjëf dëddale mooy ni ko wolof waxee noonu rek mooy séparation séparé loolu nag dafa bokk ci mbir yi baaxul yi yenn saa yi nga dégg koo xam ne daan xam-xamu anwaar ak xam-xam zulmaan yu wala xam-xamu lasraar ak zulmaan yu di leen teqale fekk na ñoo bokk rek daf di nag lépp loo xamante ni dafa am defin ci zaahir dafa amaat defin ci baatin suñ boroom ku ne xam ne saa salaam ni mu jotalee kàddu suñ boroom ni mu teree rey ci jaasi noonu la teree rey ci kurus te loolu ku koy sikki sàkk rek xëy na da ngaa gësul diine baax waaye li ma bëgg wax mooy du caagane bu ne dëddale rek dafa soxal xam-xam bu bon waaye ci biir xam-xamu lasaraar it am na ci waaye li tax na ñu bari di ko moytu rawatina di ko waxee ci lu mel ne luy yaatu lu ñuy seetaan wala lu ñuy dégg daa bokk ci yu bon yi daal dafa bokk ci nga xam ne jëfin yu bon la donte nag règle boo gis am na exception ndax ni muy daganee nga jël ñaari nit séparé leen mu dagan ndax fi ne sëy séparé yenn saa yi fay sëy am xam nga loolu ci diine fay sëy nag mooy sëy boo xam dafa dem ba l'islam moo ko tas ci lu dul laaj boroom këram sax xalaatam subaa dañ koy fay rek te tas kon nag séparé daa dagan foofu waaye séparé kon day mel ne ba ci lasaar bu fekkee wàll li nga xam mun ci ñàkk ay cas yu ndaw la waaye nag mbir la moo xam ne daal lu bari la lu muy am waaw jeexit gi muy def ci nit nag mooy nit mu la dëddaleeg moom doo yëg ni dëddale na leen da ngay gis ni naqari na la rek neexatu la am na xeet dëddale yoo xamante ni mbañeel lay teg ak xuloo am na dëddale yoo xam ne maanaam kii bërëb bi mu nekk doo fa mën a nekk te loolu ñu koy faral di def ñu ngi koy defee ci tur wu ñuy bind def ko ñaari téere wut ñaari picc yu naaw ñu jox ko bu ne benn waaw ñaari picc yu naaw day mel ne dañuy boole mbir mi liggéey ko ba noppi def ko ñaari tur jox ko ñaari picc yu naaw loolu moom lu bon la te baaxut waaw day dafa bokk nag ci yi nga xam ne moom man sañu ma cee yaatal ci lu bari waaye bokk na ci xam-xam yi nga xam ne daal lu jar a moytu la. tey jii ñuy waxtaane dëddale ci ki nga xamante ni moo Cheikh Mouhamed Mboup Anwar sëriñ bi ma bëggoon a xam ñaari way dencante bu ñu leen dëddalee ndax ñaan mën na cee jugaat ba seen diggante mën a delluwaat ci yemb. waaw dinaa boole ci yi may faral di maye ndax réew mi dafa yaakaar naa nee nañ egg na ci 17 millions habitants waxuma ñi ci jullit ak ñi ci yéefar ndax man fii ma nekk rek nit ko ne dina ñëw ci man ba ci ko mu bokkul diine am na ci ñoo xam ne mënoo jot ci ñoom wala mënu ñoo jot ci yow yenn saa yi dina moo tax may faral di joxe li nga xam ne su ma ko joxee ku ko mën a defal sa bopp rek boo ko defee yàlla dimbali la xam nga dëddale dañ koy wax di wax korti di wax yu baree bari lépp nag boo ko boolee ci sixra la bokk sixra liggéey njabar dafa am lenn loo xamante ni liggéey la waaye liggéey bi ngay liggéey nit ki mooy maanaam mu ñàkk am ci yow sago loolu lañ tuddee nopp am ci liggéey yoo xam noteel la tudd waaw nit ki daal boo xasee ba nekk ak moom maanaam xam-xamam ak kattanam ak maîtrise am day nëbbu mooy noteel am ci yoo xamante ni liggéeyu nit la ngir damm aw kàddoom loolu nag yëpp dafay am daal
dafay am waaye lu mën a am lépp lu ñu la wax ci yooyu rek boo dindee liggéey sa bopp mu deñ kon incha allah balaa émission bi di jeex dinaa joxe loo xam ne képp ku ko def boo ko defalee sa bopp ak ñu defal la koo ci am yàlla def na ci secret doole yoo xam ne boo ko defee rek yàlla dana dindi ceew liggéey waaye daal na nga xam ne dëddale ak nopp ak noteel ak mboolem xeetu liggéey yi nga xam ne ay yàq la yi ñuy def ci sën yi ak ñuy def nit di ko sànni ak yi ñuy def ci lu mel ne mbubb nit ki wala lu ñuy def ci loo xamante ni mooy lekku nit ki wala lu ñuy def ci loo xamante ni mooy karaw nit ki yenn saa salaam ji moom day tere sàgganee karaw ndax moom kat dañ ko njibaroon njibar yoo xam ne ñëpp xam nañ ko mu defoon jeexit ci moom lool li njëkk te mat a seetlu mooy ki ñu ko defoon ci moom mooy ki gën ci mbindeef yëpp te yàlla moom rek la wax ne ko wallaahu yansimuka minan naasi te yow man maa lay musal ci nit ñi ki ko defoon nag mooy nit ki gën a doy ndax ab yéefar la te teewul yàlla seetaan na ba mu jàpp teewul nag li mu ci doon jàngale mooy kenn mucc ci waaye wàcc na ci fukki aaya ak ñaar yoo xam ne mooy Falaq ak Naas secret bi may joxe sax ci biir loolu lay doon waaye képp koo xam ne daray liggéey dal na la rek ci yooyu liggéey la tudd saa boo dindee njabar ci sa jëm ba ngay xam ne dañ na kon li may soññewaat te koy bàyyiwaat xel xam naa loolu sax faaw ñu wax ci mooy dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ni saa boo waxee xam-xamu lasaraar rek dafa nekk sujet bu bokkul ci diine te alors que loolu kuñ koy gëmloo sa xam-xam moo soriwul saxaabi yi bi ñuy wax da xam ci saxaaba yi sax daanaka ñëpp la woon waaye Xaalid ibnul Walid ñëpp xam nañ jàmbaaram ci diine sëñ Muhammad Xaalid ibnul Walid kenn la woon koo xamante ni bi mu bokkagul ci lislaam xare bu mu bokk contre l'islam dana am jafe-jafe bi mu ñëwee dugg ci diine ji tamit xare bu mu bokk day gañe kon kooku gañaar la woon waaye xare bi ñuy wax Yarmuk xam nga ko dafa dugg ci biir xare bi di xare ba ci yàgg mu bàyyi li muy def lépp di am lu muy seet moom Xaalid ibnul Walid jàmbaar jooju ba yàgg am ku ne ko yow lii ngay def xanaa xaru la nekk ci biir xare bi bàyyi li ngay def yëpp di seet nii ak yow jàmbaar gi nga doon mu ne ko mbaxane bi ma soloon daa wadd te def ci am benn karaw yenn saa salaam bu ci nekkoon boo xam ne moo taxoon mu doon gañe man moo defoon ci man pouvoir bi tax may gañe te Xaalid ibnul Walid xanaa kenn du ne day bokkaale de te lii ma wax nii boo demee ci Sahih Bukhari yi di nga ci fekk maanaam ñun dañoo jàng xam-xamu diine ba pekk ko jàng alquran ay kilifay diine yu mag yar ñu waaye lasraar dama lay wax benn secret tey sëñ bi amul benn nitu yàlla boo mën a tudd bu yolli bu yorutoon dara ci lasraar man maa ko wax nag. nitu yàlla. benn walliwu yàlla boo tudd ci nga xam ko boo xam ne yorutoon lasraar amut. doy na sëkk rek mën ne sëñ Tuubaa bind na ci doy na sëkk. loolu doy na sëkk sëñ Tuubaa bind na ci te mooy ki nga xamante ni moom lañ xamoon mu jug fi radiyallahu anhu dem ni xeex ak ay noonu lislaam te yóbbu dara la dul inni ujaahidu bil hulum wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu kon kooku bu demee ñëw am na yoo xam ne daal ci gàttal mënuma ci sax xuus ndax dafay xaw a sensible lool waaye daal nañu bàyyiloo xel képp ku naan la ñaan lii wala laa ab doomu aadama bu fekkee mën naa dem ci ab yéefar dara dal ko yéefar bi ne ko summil sa mbubb mu summi ko mu ne ko bul dem ci jàkka ji fii ne médecin comme tere ne la bul dox dem ci jàkka ji da nga koy bàyyi te loolu sa diine dala ko dagana la kon bépp sabab boo xam ne nit ki da koo def ngir mën a mucc nañ bàyyi di ko sàggane gis koo xam ne day toll ci mën ko di ko sàggane dem ba àddunaam yàq mu doog dëppaat chaque jour nga gis ko chaque jour nit ñëw ci yow ne la man de musumaa ñaanlu nga xam ne kon li ko dal lépp lii rek ko teg waaye day dem ba lam ci doon jaay jomba ñaaw day dem ba fam koy fa mbiram yëpp yàqu lay dëppaat su ko defee nag la ci mat a leeral itam mooy amaana ma am position wax ko wala mu ñàkk ko am waaye Sénégal bariwut sëriñ déedéet bariwut sëriñ. man de guddi yi ma toll maa la koy waxal guddi yi ma toll wolof dafay wax ni bëy bu feebar lu ci uude wax ñu ne der ba la soxla mais fii may wax ak yow nii ñi may càmbar ñu ëpp ci TikTok bi gisuma ci ñoom xam-xam gis naa daal rëy làmmiñ te lii may wax man maa ko affronté ak sama bopp ma ne ñi ci TikTok bi ñu ci bari bu ma leen càmbaree damay dugg sax pour am seen ay numéro am ci ñoo xam ne ku ma ci woo ni la man la Oustaz Mouhamed Mbaye dootoo ma jëlaat téléphone kon yaakaar naa ni du ma jóg mukk di seeti koo xam ne ci ay tappale la nekk damay seeti ku wóor ku leer yàlla mooy sama seede yonent bi mooy sama seede bàmmeel mooy sama seede ku ma toogal def ak yow émission bu ni mel nii xamal ni boroom xam-xam nga wax naa ni wër naa ba tourné waat ci yow waaye gisaguma ku mel ni yow ci ñi ma dajeelagum waxaat naa ko yàlla mooy sama seede yonent bi mooy sama seede. jërëjëf dangaa yéwén rek waaye loolu li tax ma wax ko mooy sëñ bi xam-xam gi sa doyut donte lu jafe la nag waaye moom rek doyut xam nga lu tax mooy xam-xam lasraar dafa am luñ ciy soxla loo xam ne moom la ñuy wax ijaaba te mooy ku am xam-xam gi rek am nga pistolet waaye nag am bal bu boo tiiree mu takk loolu nag moo tudd li ñuy wax ijaaba
la koy may nag moo jafe moo tax sax ñi mel ne man yëpp ragal ko ndax li koy may bi ci njëkk mooy wéetaay lu bari te lu wéet lu baree bari bi ci topp nag mooy ngay tudd yàlla gu amul limite te fekk nga xamoon turu yàlla nga gëstu ko ba noppi ndax yenn saa yi ñu jox la tur sax ne la turu yàlla fekk na turu yàlla turu jinne la waaw yooyu yëpp da nga ko war a maîtriser. beneen bi ci desit mooy ngay fexe bay dundee lu lew te sa làmmañ yi bu ci génne fen te dafa am yoo xam ne daf lay pousser ci ngay fen lu bari xam nga mooy lan mooy digaloo xamut wala digaloo mënut. waaw kay waaw bëgg buzz wala ma boole ko ci kon mooy tey nit ki saa bu bëggee loo xam ne nekkut ci moom da koy pousser ngir muy fen lu baree bari di fen lu bari nag mooy tàqali nga ak sa bopp ak ijaaba mënut wax lu am moom ci àdduna moom maanaam ni ngay fenee sa diggante nit ñi noonu ngay demee ba maanaam loo wax ci àdduna dootul mën a am. yàlla sax yonent bi wax na ko ci xadis nee na di nga fen ba ci kaw asamaan malaaka yi dootuñu xam sa tur fenkat bi rek lañ lay tuddee. mi ngi ci jawharun nafis kon loolu rek laa bëggoon a leeral bu ko defee bu yëpp weesoo nag li ma jubloo wax ci lii ma mujjee wax léegi mooy nañu bàyyi di soofantal ñaan yàlla te bàyyi jàpp ni képp koo gis muy ñaan ci turu yàlla wala ci lasaraar rek dafa tibbee ci ay sunguf ak ay reen ak yooyu xam-xamu lasaraar maanaam xam-xam boo gën a civilisé ginnaaw boo jëlee fusuul yi nga xamante ni ci wàllu diine la funoon yi jëm ci wàllu diine nii direct boo ko ci génnee xam-xam yi am ci àdduna yëpp bu ci gën a civilisé lasaraar amul waaw te lu ñu xam la lu wóor la lu am solo la kon loolu laa ci jubloon a leeral rek nañu fonk di dindi suñuy yaram li ciy nekk ndax nit du ma ko tàyyi di ko wax àdduna yàlla du ñun rek la fi bind am na kilifa gu mag gu daan wax naan ngeen bàyyi xel ne réew mi dañ fay nekk ak seeni nawle waaye tamit nit ku nekk ci àdduna war ngaa xam ne dañ fay nekk ak say nawle yow sa nawle yi mooy ka nga xam ne yàlla ba mu la bindee daf ne la dama laa bind ngir nga jaam moom du ko bind ne la ngir nga jaam ko te moo la ëpp ci àdduna bi foofu ku ne xam ne ni jinne yi mat nañ nit ñi fukk ak ñaar comme ni leen malaaka yi matee fukk ak ñaar te nekkuñ ci benn planète bu dul bii ñu nekk ni maanaam jinne yi dañoo bari ci gàttal te da cee am ñu bari ñoo xam dañuy lore kon nit ki li nga xamut daa ëpp li nga xam kon daal li ëpp solo mooy nit ki day moytu ci boppam tey sabab lu dellu ci yàlla bu ñu demee ba ci kanam dinaa la defal émission spéciale boo xam ne dama lay wan nit ki bu ñëwee ci ñun suñ ko bëggee dimbali bëgg ko tawféexal ci yàlla suñ borom bi nga xam ne moom moo yor dimbalu ñëpp nasrun minallahi wa fathul qarib wa bashiril mu'minin dañ naan la nit dafa am saar spécial ci alxuraan boo xam ne saaru jagoom la nit ñëpp ko am yow ak mën ak ñëpp loolu dafa bokk ci li ñuy xamal nit ki beneen bi ci des mooy turu yàlla yi dafa am nit ku nekk sa turu jagoo ci turu yàlla yi beneen bi ci des dafa am waxtu woo xam ne mooy sa waxtu jagoo dafa am sa xaatimu jagoo dafa am yu bëree bëri yu daje yoo xam ne nit ki xam ko rek dafa bokk ci li lay musal ci lu bëree bëri kon maa ngi soññewaat daal ci muslaay na ci nit ñi di fonk bu baax. balaa may ñaan sax yóbbalu bis bi nga may bëggoon naa xam ndax ñaari nit bu ñu leen dëddalee ndax kenn ki rek mën naa sangu dëddale bi toj wala par force ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne naa ngi sangu. wax naa la su boobaa dafay aju ci mbir gis nga dëddale yenn saa yi ñu def ko ci kenn nit kese xam nga loolu day am. ndax bu fekkee ne dangaa ñëw di jigéen fekk ñaar ñuy sëy nga bëgg a yàq ba ku góor ki bàyyi la xel ñaare mën ngaa liggéey ku góor ki kese bàyyi ku jigéen ki bala nga liggéey ku jigéen ki bàyyi ku góor ki bu fekkee dangaa liggéey ku jigéen ki bàyyi ku góor ki moom ku jigéen ki lay bañ a gis maanaam ku góor ki boo ko liggéeyee bàyyi ku góor ki bu dee yàlla seetaan na ba mu am te yàlla tàmm naa def loolu nag ngir bëgg yow doomu aadama nga defaat ngir sablu su boobaa ku góor ki moo dul bëgg ci ku jigéen ki dara te loolu nag mooy sëy ba jeex na yenn saa yi nag day doon loo xam dañ koy def ci ñaari nit yëpp bokk na ci li ma la wax sànq loolu séparation la def nga say yëf yi lu bon la du lu baax nga def ko ci ay mbir ci waxin rek wut ñaari naawtal yuy naaw moo xam picc la moo xam pittax la moo xam pigeon la nga séparé ko ku ne bu naaw ak benn téere xanaa nit doxaat ba jàppaat ñaari picc yi indiwaat ko waaw kay moo tax dafay moom séparation définitive la waaye ci gàttal li am solo mooy yenn saa yi nit nekk ak nit di ko tooñ kii di muñ mu koy tooñ ci place yi mu ko war a yërëmee ci la koy gën a jëppee dem bay at yu bari mu koy jéggalu di ko baalu àq di jooy ndax fekk na la mu doon def yëgu ko tey ko te njibar nag xanaa lu waay dëgër maanaam nañ ma baal ci wax ji sax li nga bëggoon wax day xaw a yéeme waaye lu waay dëgër daal xanaa buñ ne la yoon saa salaam njibaroon nañ ko ba mu jàpp ba yàlla suñu borom wàccee fàllaxi ak naasi xanaa nga war faa jóge xam ne yow moom liggéey du la ta saxaru liggéey nañu xayral wara gën ji mindeef fa shafa bihi mu saafara ko actibul actiba u docteur yi pour ma dëggalal la ko rek wan ni ki ko liggéey labib la tuddoon teen ba mu ko sànni woon moo nekkoon biiru xarwaan ku bàyyiwul yonente bi nag sëriñ bi mënut fee bàyyi kenn mais mënumaa gëm nga amee bopp buy metti ñu bindal la kayit ni la duggal ci pharmacie bi nga dugg ci pharmacie bi jënd paracétamol naan ko sa bopp wér nga mën a doyloo tubaab bi ko jaarale ci ay machine te mënoo doyloo ki nga xam ne guddi gu jot mu bàyyi léppam jàkkaarloo ak yàlla.
ak njubit lu am solo la. ak njub. waaw ilal waahid al qahaari man jaade bil huda tadarraxtu qablal noonu ko sëriñ bi waxee maanaam nit njub daf lay gindi ci yàlla suñu borom tur woowu muy notee dala ciy rafaatale dara waaye lu mën a am daal yàqikat yi bari nañu te saa boo xëyee di wut loo def ci sa bopp suba ba jant so yàlla xam na ni am nit koo xam ne saa bu xëyee ba jant so lu la yàq rek lay wër te faw ñu xam ne suñu borom daf ñoo indi ci àdduna ci benn maanaa gi mooy sabablu waaw sabablu ko bu loolu rek lañu yàlla fi indee te yéen saa sallam li ko yàlla di bëgg bu yaafu soon baa muy nelaw ba yandoor lislaam du taxaw loolu moom lu leer la kon léegi sabablu gi mu daan def ba àdduna mosu cee noppalu saa sallam xare bu mu jógee mi ngi ci beneen xare ba ni muy tawatee tawat gi ko fi jëlee mosu ta noppalu daawul ree sax lu bari dégg nga li tax daawul ree lu bari mooy responsabilité yi nekk ci moom mayu ko muy ree lu bari sax te kooku muccut ci yooyu kon nit ku ne war naa góorgóorlu daal. macha allah sëñ bi nag bëggoon naa yóbbalu bés bi balaa ma fi ñëwaat xam naa di nga ma may ay fan ma dellu siwaat fi ñu daal di waxtaanaale ci leneen ndax li ma lay wax saa su nekk Cheikh Mouhamed Mboup la Anwar ñëpp itamit bëgg naa ñuy bàyyi xel di ko topp ndax njariñ kese moo ci nekk li mu wax doy na sëkk mooy képp ku bëgg a ñaan yàlla faw ngay wéet faw ngay wax dëgg faw ngay lekk lu lew yombatul ci jamono bi ñu nekk bu ko defee sëriñ bi ma lay ñaan rek benn yóbbal boo ñu may ngir ñuy jariñoo ko ñëpp mën cee jàngat. yóbbante gi may maye nag te muy turu maye rek waaye dama ko def addi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom ku ko jël jëfandikoo ko benn yoon boole koo xasum xay billaahi wallahi taalaahi képp ku lu mësan jibar donte dafay ab sorcière dañ na te li ci am solo it mooy ku ko sangoo sa yaram dina oyof ba nga xam nii daal li dañ ci yow bari na loolu nag def naa ko addi Seydina Muhammad comme ni ma koy faral di defee rek sallam su ko defee sëñ Mouhamed suuratul falaxi ak suuratul naas baad auzu billahi min sharri rajim bismillahi rahmaani rahim suuru falaxi wa suuratul naas amaana damay bañ a taayalu nit ñi moo tax adat bi damay bañ di ko wax muy sonal nit ñi kon damay far joxe rek dëgg-dëgg mbir mi li ci nekk soo bindee bismillaahi rahmaani rahiim ba noppi nga bind saar wi boo bindee saar wi bismillaahi rahmaani rahiim nga bind saar wi daal di bind falaxi ak naasi boo xam ne dafay bu góor ak bu jigéen bu góor ak bu jigéen ak bu mag ñi li ñuy wax ngóonu ngaana jar naa leeral ci ku déggul olof da ngay bind suuratu falaxi boo xamante ni da nga koy maas tomb ko mooy boo xam ne day am maas day am tomb nga bind benn boo xamante ni day am tomb kese nga bind benn boo xam ne du am tomb du am maas suuratu falaxi ak suuratu naas fukk aaya ak benn yi nag lu am solo la waaye boo paree nii ngay def 4522 mooy dugg ci musallas bi bis bi gën ci liggéey ko muy bisub samedi li tax waaw moo ci gën ndax li tax samedi dafa bokk ci bis yi nga xamante ni dafa gën a gaaw ci dindi lu ñuy dindi ci yaram ndax bis it bu ci nekk dafa am lu muy jeexital ci lu ñuy liggéey kon xaati musallas bi nga jël 14522 nga ci dugal amul kasara kon loolu yomb na ma far ko dugal ba nit ñi gis ko 14522 14523 14524 14125 14510 14527 fii la war a dugg kon 14528 fii 29 la kon ma leeral ko bara maa jàll kër gi moo jiitu gi waaw 29 ma ñëw si 14530 mu jeex lii mooy xaatim bi nga koy booleel soo ko bisee bi du bindee bisub samedi moo ci gën rek waaye teewul bis yëpp baax na su ko defee ni nga koy defee mooy dañu xasum xay garabu xay nga xas bi xam nga xas bi dafa am sunguf bi am. waaw xas mi moo gën xas mi nag daa gën
waaw ndax li tax xas mi gën mooy xas mi boo ko ci defee ni muy yàbbee sunguf si mëneew ko noonu. ndax sunguf si it dala dul wóor sax ndax moom la am déet li ci ëpp bu dee ku ko wutalul boppam. beneen bi ci des it li tax ma leeral ko li tax ñuy wax sunguf ak xas ak reen bu ci nekk dafa am ca fañ koy jëfandikoo daa am yoo xam ne da nga koy sang am yoo xam nga koy naan xëy na bu fekkee sunguf booy def ci dara wala looy suuroo wala nangam ndax am na ci mbir yu ànd ak sungufu xay su waar lu ñuy suuroo la xam nga li ma wax kon bu ci ne daam fuñ ko soxlaa rek waaye ñu bokk benn jeexit bu dee bu baax bi la su ko defee nag yéen yi nga dégg ñu ci wax lu baree bari naan la ay xasum xay boo ko wutee lii ak yooyu yëpp naa la wax dara lu dul ay caaxaan doon ko ay caaxaan da rek ku la ko ci waxul lu am déedéet yent yàlla Suleymaan moo njëkk a génne xam-xamu sunguf nan la ko defee mooy bi mu demee ba ci mujjug dundam lii boo demee ci siiratu saalihin di nga ko fekk boo demee ci téer bi ñuy wax siiratu saalihin di nga ko ci fekk dafay def day jékki-jékki am garab gu màgg ci wetam su màggee garab gi mooy présenté wu ne ko mën la garab sàngam nangam mooy faj boo gisee tey ba fii may waxee jus yi ñoo gën a mën a faj ci àdduna ci loolu rek la jóge maanaam li nga xam ci xam-xam plante kenn xamu ko Souleymane laata mu fee jóge dafay bàyyi xam-xam boobu bàyyi fi lu bare ba nit yàlla Souleymane alayhi salaam yooyu li mu amoon rek mooy nañ xam ne wala xad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan suñu borom dañoo indi loo gis ci àdduna di ko gis teg sa bët lu dul doomu aadama yàlla moo ko teralee doomu aadama garab yi suñu borom daf leen indi ngir ñu yokk énergie waaye di indi jeexit ci ñun ci wàllu fajak ak yëpp kon xas mi daal am ko rek nga bind ñetti sóotu Falaq ak Naas benn bi da nga koy maas tomb ko benn bi nga tomb kese benn bi bul ko maas bul ko tomb bisub samedi moo ci gën boo ko boolee xaatim bi boo ko bindee ba mu jeex nga def xaatim bi ci suuf yaa ngi dégg soo ko defee nga sangoo ko li wérte wóor mooy fi nga taxaw maanaam junniy njabar bu nekkoon ci yow dañ na ak koo mën a doon nag. mais booy dugal xaatim bi da nga koy dugal kamaatara wala fa am buntu booy jaare. xaatim kamaatara moom existé wul. kamaatara mooy ni nga ko gisee. ni nga ko gisee nag amul solo kon li am solo mooy xaatim bi ni ma ko wanee noonu lay duggee ñi xam xaatim xam nañ ko. 1 2 yaa ngi dégg 3 4 5 6 7 8 9 li mooy xaatim musallas dafa am noo xamante ni buntu naari yu la tudd. am la tudd buntu turaabi yu am la tudd buntu hawaayi yu am la tudd buntu maayi yu maanaam ñeenti buntu yooyu dafa yooyu nag moom di ko waxtaanee sax day lëbëjale xelu nit ñi. ndax ku ko bëgg a xam lasaraar dañ koy jàngi comme ni ñuy jàngee ci université. kon koo bëgg a xam dëgg lii baax mooy nga jàngi ko waaye lii nag njariñ la ñu maye def ko addi si naam saa bëgg ñëpp jariñu ci ndax nit ñi dañuy jàmbat ci liggéey rek boo doon def ay bëri gooy sangatu liggéey di ko teg yàlla xam na ne balaa ñetti fan mu jeex yenn saa yi nit ñëw ci yow jàmbat leneen waaye boo ko xoolee nga gis ne dañ koo njibar te fii may wax ak yow néew na nit koy xoolal dëgg xool te gisoo ci sixar xanaa xamoo am na liggéey yoo xam ne mbooloo lañ ciy liggéey nit dina ñëw ci waa kër liggéey waa kër gi yëpp nit ñëw ci biir kër di sëy jël benn sunguf def ko ci ab togg ngir ñëpp lekk ci ngir ku mu wax nga ni pat te yooyu jeexit yooyu def ci nit mooy dalay tëj baaxut kon yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel. jërëjëf ñu ngi lay ziar Mboup borom anwaar yàlla sàmm la kàttanal la incha allahu taala mbokk yi tey lii lañ leen indiloon wax naa leen képp koo xamante ni rek ba nga jëflante ak moom numéro boobu di daw ci suuf boo ko ci woowee di nga ko jot yàlla na yàlla defal jàmm yàlla tey ñu siraatal mustaqim ba ñu mën a gindee ko xàmmee ñi nga xamante ni ñooy dimbalu jaamu yàlla yi ak ñi nga xam ne marchandise su chinois la ñu ci biir dañ lay otal ba nga ñëw waaye boo yegsee dootoo leen dégg dootoo leen gis ba fan yi incha allahu taala ñu demaat seetiwaat ñeneen i kilifa xool kenn ku nekk lan nga gànnaayoo jërëjëf